أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أكسر القديم مويك فب أبدرم للجيج بجل ممد تبعده الخبل والخبل بسرين ساقي مويك فب أبدرم للجيج بجل ممد تبعده الخبل والخبل بسرين ساقي كدل سرين بي بجل سختي ديك دنديك bu deg sayaan dana say addi sëriñ baa ngi ki moom ci daaraam la ginni ibra faatinsha ak ibra faal ak borom gaawaan mbërëm yaa ngi li tax ñu naa sëñ bu mag bi duy xatam yu bari ay jëf yu mag la jëfoon seere ay jëfam yaa ngi dëkkam bi moo mag jumaam mag am ngiram gën a mag magam ñu naa ko magum mag sëñ bu mag baa ngi banoon yàlla yi ne Afrique bu kenn sappat Bamba ne déedéet ku dul moom noppi mbër maa ngi nangul na yàlla nangul yonneen ba nangu na nit ñi ñépp nag ci nangoo gi njiit lu mat laa ngi loo sopp loola dalay far soppi sopp na nag yàlla ak yonneen ba ñu dal koy soppi may yaa ngi budul ko nag Bamba Afrique ñépp jaamu xeram moo raadul islaam ji tey jaagi dugub yaa ngi ba muy lewaatoog tubaab bi noonu ñépp di ree di seentu jëllam ba seen gàccak bëccëg gaa ngi moom rekk a songoog tubaab bi nag lu mat fukki at te yokkatul yoo xool kaamil bu mat baa ngi mboolem ku lewtoog tubaab bi wetti ngaw ñaq nag moom nag mu roofoog tubaab bi fët ko mbër maa ngi ku ñam li sëñ bi le ñam jam-jam i jam yaramam mbaa sax mu faatu ko naw sam mbër tubaab baa ngi nasraan bi nag lu mu nas yow Bamba nocci nga ko nosu yi jox sa boroom lamp bu lëndëm gaa ngi maa yombe yomb la dem am ndam lu sell di kaat def leen ko muy ilimaani jaami njiit laa ngi ku dem ba jeewal te jeeloo lem jaalew ñuy mbokkam du seen mappandoo ne leen ko maam jaangi ku dem ba daw mi damoo deewoo rafoota rafoot yow sun nga ñépp salaan ngeen ron bu mag gaa ngi moom rekk a songoog tubaab bi nag lu mat ati at te at te wuñ ko te woowul wàllu njool maa ngi te yokkatul yàqulin moom darba saali tutit te yokkiwul yuuxuwul kaamil bu mat baa ngi Bamba fi leeral lëlëntoon woon ñu lépp njariñ mooy jant njolloor bu tiim gox yépp puj baa ngi sëñ Bamba kat dafa nekk ak noonu yàlla yi diir nag bu yàgg te juumul waaju mat jaa ngi sëriñ bi daan leen ci seeni réew ba ñépp nangu ñu wax ne nan ñëw ci réewam jéem fi dof yaa ngi tubaab yi ak ceddo yeeg warkat yi ànd di laaj ku am pexem loru na wax neexal bu dun baa ngi ñu dal di ànd la ngoo ku ne pexe mi nu xam luñ xiin ci ay yàlla naax saayal ko ndam laa ngi sëñ Bamba jël la xasaayu mun ne fii ci diggam boroomam di kañ sa pem ba gor saa ngi danaa la wax ni bisik sëñ bi kimaan yi ci am nga xam ne moom xam na léppam wax ko wax jaangi ngir moom bindoon na ca biir géej gee bayit yu wéral ne xam na kañ lay dikkaat Tuubaa bayit yaa ngi ijal rujuu'i ilaa xawmi saadatana wattak fi naa yow ma jamee xalxi ñëw gaa ngi tegal maal daali wala saabi tegru dani tegaat sari'an ilaa Tuubaa dikkam gaa ngi bagal ga teere Dakar bokkam ya dongay ñëw di teeru jàmbaar janot noonam yi mbég maa ngi sëñ Bamba dal dina tëll gën noon ya sa ngéem soppeem ya bég nañ keroog roofoo na mel gaa ngi nday joor ba kaamil la yor càmmooñ mu ngëp ca kurus muy temp ndànk di wàcc ak jom ja gor saa ngi ñu dal na nañ jaari waa Ndar nag ku nekk di dar gimiñ ganaa kii fi jaaroon mbër mu mag maa ngi ñu dal ne nañ jaari waa Ndar nag ku nekk di dar gémmiñ ganaa kee fi jaaroon mbër mu mag maa ngi ngir moom bi muy dem ci géej gi jaar na Ndar la fa xew danaa ko wax dañ ko doon sonal metti yaa ngi ñu ak si foog ne dafay tiin nag mu sànni deram julee farakkaam ya septembre ji Ndar jaa ngi ca biir gouverneur jaaxle naa ki dagam moom rekk a weetal boromam foofa waa jaa ngi tubaab bi nag bu njëkkee woon sëñ bi kenn du xam jàmbaar yi ak ñi fi doon yaafus te Ndar jaa ngi keroog ba ñuy siñe tey siñ naa allahu du buur Bamba ne allahu akbar yàlla buur baa ngi
alastu anna bi rabbin naasi qaala bale jol makka lii la waxoon njool met waxam jaangi numéro 4 la muhammad yet xaraf ya di 4 wallahu yaasimu kuy laaj kooka tey maa ngi sayam wilaayam fay seytaane yi bëgg a far ngiram ni maa bañ danaa waat wàcc waat gaa ngi billahi wallahi sunna si Mustafa ña ko roy danaa ko dundal dandal caaxaani gor saangi mu samp ndëndëm ne mooy lislaam ji waaju ko fen ci lay mu jeefele samp bi yàlla buur baa ngi daa def na yónneen ba def daa mu jëwoo te gën aw nit sëriñ Bamba it lee tax mu jëm gaa ngi daa def na yónneen ba def daa mu jëwoo te gën aw nit sëriñ Bamba it lee tax mu jëm gaa ngi yónneen ya yëpp dañoo ñëw songu tool bi di bay njol Makka ñëw àggale leen mbay mi waajaa ngi sëñ Bamba it dafa ñëw fii fekk réew mi lëndëm mu mel ne ab jant leeral fépp sëñ baa ngi daa fekk àll bu lëndëm ngay nee ki ma far mu dàq leen dëkke foofee nit ku mat kaa ngi mu woote wax ne muridullahi waajanam dem nag ci yàlla na ñëw ñu ànd yoon waa ngi mu woote wax ne muridullahi waajanam dem nag ci yàlla na ñëw ñu ànd yoon waa ngi mu wax ne saa hitte mooy jumaa ju mag na fi am Tuubaa la tiibi katub naa tey tabax yaa ngi mboolem ña doon woote moom rek moo ci am ñett yi ab dëkk ak it jumaa màggal yettam yaa ngi yim naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo def mu dal koy ful lu doon laa ngi màggal gi kat moo ko daa def lam ci digle de mooy ñu jaamu yàlla ci sunna sun digal laa ngi sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bigal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi dële na ne koo gis mu man ci bisam bee bis bu ñuy dëkki dañ koy ñeeti xem gaa ngi ne ñaari nit bu ñu nekkee kii di fonk bisam bii dana raw ko ko fonkul raas bu gaaw baa ngi ganaar ba jàpp galeem xarak ba yëg yi ci des doo def mu gis ko bu leen koy ñéeb lu pay gaa ngi sëriñ bi kat xam na mbégte ajjanaak la fa ne loo bëgg ci saw na xar dem nguur gu rëy gaa ngi teewul mu wax ne bu waxtu màggalam ngi di ñëw danañ ko yàkkawli koo kay séentu noos gaa ngi yow nag nga nekk ci duniyaa ji ñëwoo la ci ren nga naa ma nekk ba déwén wóorul lu bon laa ngi yow ren ñëwal bu déwén dee ñëw te fekk la fi nga ñëw déwén jéegi tam ngay ñëw lu wóor laa ngi Cheikh Abdoulaye noon na am nay gaay yu wóor yu dëggal yoo xam ne doonte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi ñaqal ci màggal gi ñuqil poos bi def ci itam loo man defal loo mënul jéemal déwén jaangi jëlal xasaayid yi loo man yow durus na nga am yoolub ko wàccale mu kaamil lu yor laa ngi koo xam ne nag alxuraanam kat da ko jafe lool lay wax ci man alxuraan nay boole ñaar yaa ngi sëriñ bi wax na ko am yoolub xadiis yi te am yoolub xuraan ak bu màggal wi talam waa ngi yi yëpp nag benn boo am rek la wax ko alxuraan faat si karit faat ko dab gaa ngi màggal gi ngay dabe mboolem yool bu gaaya amoon tam raw la yow mi nga doon dab jiitu muur maa ngi jotaayu sëñ Bamba bee muy ne akub yonenam ku bëgg teewe na teew màggal si njëg gaa ngi ku mënta teew na nga jël aslëf te def ci ba tey bu yéene sellee nga feeñal yéene jëf jàngi yónneen ba nag dafa gàddaay Makka jëm Madina muhaajiroona ya ànd ak moom ñu baax ñaa ngi ña leen di teeru di jooy lansaar yi kenn gënu leen ñun ñi murid yee di seeni naw la yoon waa ngi ku dëkk Tuubaa de daa am kon nu muy war a mel gan gi itam am na luñ koy dénk ñaar yaa ngi ku dëkk Tuubaa de daa am kon nu muy war a mel gan gi itam am na luñ koy dénk ñaar yaa ngi nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi lansaar yi kon buñ ñu yóbbul lenn muñ gaa ngi nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi lansaar yi kon buñ ñu yóbbul lenn muñ gaa ngi yónneen ba kat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew ci ak wetam gaa yi yónneen baa ngi gaa yaa ngi sëñ Bamba kat nee na doo gis kenn mën ko ci toor lu yàlla bi alxuraan jëwrin jumat jaa ngi lansaar yi ñooy nun ñi am kër fii te gan ñi di ñëw yónneen ba wax na lu wér ci ngan xadis baa ngi
man kaana yuminu kon gan ñi nu leen di teral yónneen ba lee lanu wax toppal ndigal laa ngi nan wàcc sun lali jox leen toggi ñam joxe xiif di kaftire belli moo gën bernde mbég maa ngi waykat ba nee na lu gan gi maanu maanu lu tee buy dem di nettali lam gis moytu xas waa ngi yaatal ko tal ko yitteelal gan gi lam yitte wóor tayit balaa xaajo leen nit faj ko ndam laa ngi sagan bu ak seeni moom daa sonn nan ko wutal fu yaamu soonu fa yow féexal ko sas waa ngi gandee ko jox soo te bul koy soo te bul ñagasal saxar kanam kon bu delloo naw la yoon waa ngi buy lekk it bu ko booleeg jëmm yooyu xamuleen bu dee borom kersa day suur lor ju rëy jaangi bul gëdd bul xaste bul dóor donte day gën a sax ci teewu gan ga dafay yokkan ndigal laa ngi te bul njëkkanteeg sa gan gi sangu baag sukku ba gan mënta génn di xaaraan ne ko ndab laa ngi sa gan itam mënta sangoo fenn fudul fam dal bu leen leen dirang loo ne ko duus baa ngi daa am yetti raayu mbooleem gan ñi ñëpp ragal rang raggu rang raxasoog rang xaaju raayaa ngi gan goo ko def dana gàddaay dootu jaar fa sa kër min gan mu gedd la gàccaangoo ko kersaa ngi nëbbal sa jikko yiw te nëbbu sa mer bu mer te bu mar te it nay maareef yaa ngi saggan ba saggan déwén buy del si waat du xalaat dalaat sa kër te nga ne tuubaalu ñaw laa ngi sëriñ bi baaxe la may lay kër yu yaane fa yaax mu am ganam yi bu leen mer loolu sew laa ngi gan yit dafay yem ci kuddóor nag ñu roof ci gayet la doon sa baax fa sa kër baaxoo ko ngor gaa ngi yow boo añaa fa sa kër ndox rek nga daa naan tey nga fee laaj bu waa som njar tixit gaa ngi gan nag bu fekkee ni laajul lenn gan la ga gën teraanga jenn de jombul gan lu wér laa ngi yow gan gi bul nekku gàngal nit ku def la mu man ba jeexle takk nga koy ñaan paas lu soof laa ngi yónneen ba it dafa wax ne aw diyaafatukat salaasatun ñetti fan mooy gan xadis baa ngi sëriñ bi fàggu na laajul kenn lum bëgg am lu waay di jox nit na doon lum man digal laa ngi laajuñ la yow gan gi wennu sa sëriñ bi de moo yor nag teraanga yi neexal kër yi waajaa ngi ku dal ci kër gu ne war naa fonk kër nga mu dal ngir picc sax car ba muy dal naw ko roy gaa ngi liggéey bu dee jot nga ànd ak ñoom liggéey la nga mën sa wërsëgit bu ko waatal kër gi xel naa ngi saa boo sangoo génn duy say poos mu fees nga ne fes boo del si waatee di laaj reer gàtt xel gaa ngi siyaare war na la kenn neewul bu leen ko defit ndegam dangay joxe dal bi waat ko sof gaa ngi kay teeru am na la war kiñ teeru am lu ko war ku wàcce war wa def nas njombe waar waa ngi ñëwal te sëñ bi di tax teerul te sëñ bi di tax kon ñaari tax yi bu ciy toj sooxe ñaax gaa ngi gan ñëpp yal nañu am màggal te dëkk yi am ñu bég nu bég sëñ bi bég yàlla ak mbégam naa ngi foo fekk nag ñaari seex tur yaay waroo du jëmm ya benn la ñuy doon yenn raw gaa ngi kon day mel ne dafa génne ci màggal gi bëgg a dugg ci gàmm gi moo tax mu lay junj foofu naan la ñaari seex dafa seexale gàmm gi ak màggal gi mu ne foo fekk nag ñaari seex tur yaay waroo du jëmm ya benn la ñuy doon yenn raw gaa ngi foo fekk nag ñaari seex tur yaay waroo du jëmm ya benn la ñuy doon yenn raw gaa ngi kon benn seex bee ca des xam naa dana la ko wax bi yenn raw bee fanaan raw caxu leer waa ngi màggal gi mooy benn seex bee gàmmu géey bi ci des nim fonke bi ni la fonke bee lu wér laa ngi lasiina ak amanooy màggal gu mag gi la gàmmu gu yonent bi na ngeen sellal juddoom gaa ngi sëñ Bamba nag dafa fekkoon réew mi mépp gëlëm ba réere gàmmu mu won leen yoon wa ngir maa ngi góor ak jigéen dañu daa booloo di fecc kaway di taasu naa ko ci ñaaw dee seen ngëlëm laa ngi sëñ Bamba wax nag ne màggal leen juddoom ci sunna su ngeen xamul man de maa koy jiite tey maa ngi ci seen kanam fii ba bët set nag lu waay ba gitam ci xeeti berndeeg ci xeeti téere kaal gaa ngi lu jiite muy woote yoonam weede woote naay xat gàmmu yónneen ba dal koy sant waa jaa ngi sëñ Bamba nag na mu daa gàmmoo dana la ko wax ci réew mi ak ci yeneen réew ak ci galwaa gi moom ba mu daa gàmmu ngir gëm yàlla gaaya gëmu fa tuus ku nekk di caaxaan taari xam baa ngi
أحييت مولد خير الخلق من أساس téeméeri xar yu teges lëf nag bindam maa ngi masul di am menn xat moo xam ne lii dundalul juddub yónneen bi ca fam ne waaju baax jaangi ne am na at moom ma ngay gàmmoo fa noon ya gisul kum joxu la muy joxe ngir màggal ko wéet gaa ngi teewul mu jël ci loxal boppam ba ay daramam jëndu ganaar ren di dal koy togg jom jaangi bam sottalee rek la waajay gàdd ñëw di ko seet mu jox ko togg ga xol bay sedd mbég maa ngi te booba kat nee na léeg-léeg sax du gis lu mu sex day rocc ci am ñax di muucuy sex ku muñ kaa ngi waraawadathu jibaalu min zaabin an nafsihi fa araha njombuloom gaa ngi daa doon yónneen ba moo tax mépp mbir mu ko gaar buy dox ba gaar ko da ciy béttiif bu rëy baa ngi gannaaw nga xam nag ne doonuloo kile it ca jom jaroy ko ci màggal gàmmu saswaa ngi sëñ Bamba kat nee na guddi gàmmu bum niru kat ne guddi yenn yi des dundal ko yiw waa ngi sëñ Bamba kat nee na guddi gàmmu bum niru kat ne guddi yenn yi des dundal ko yiw waa ngi ndéem man nga bul gëmmu sa bët nag te bët de setal sa bàkkaar ci gennu guddi fóot gaa ngi man Lamin Jóob de yetti mbir di laa ci amee danaa ko leeral te am nay seere mbir yaa ngi daanaa ko màggal te ngir yónneen ba rekk di tax ñaareel ba muy ndigalal Cheikh Bamba ñaar yaa ngi Cheikh Moustapha Abdou Khadir Mbakke moo fa ne woon Cheikh Abdou Khadir na yéen ñaar ñi ndigal laa ngi yow Moustapha ak Lamin Jóob seeni tur dafa doon yu fees ci yónneen bi kon fees leen ci ñaar gaa ngi na ngeen ci xoole ba bët set wacc jàng ci it nag alxuraan ak xasaayid kon dundal gaa ngi 78 la woon boobee ba tey ni la woon ci guddi gàmmu ku weddeet laaj ko sëñ baa ngi fajar gu nekk de moo may jiite julli fajar nu sooga dem tëri nun ñaar suñ ndigal laa ngi bayal sa sas wi bu gàmmu ñëw na fekk nga waaj na waaja daa def te mooy Cheikh Bamba raas baa ngi bayal sa sas wi bu gàmmu ñëw na fekk nga waaj na waaja daa def te mooy Cheikh Bamba raas baa ngi alhamdulillahi rabbil alamin